dangaa gis ci alquran wa id qulna lil malaikati isjudu li aadam fasajadu illa iblis kaana min al jinn loolu mu ngi suratul kahf nga xam ne suñ borom daa wax ne bañ waxee malaayika yi ne leen sujootal leen aadama mi ñoom ñëpp sujoot ba mu des iblis sujootul teg ci kaana min al jinn ne iblis jinne la nga xam ne li nga bëgg a laaj kon moom mooy lum ci doon maanaam ndax lu tax suñ borom ne iblis jinne la ba noppi ne bañ waxee malaayika yi sujootal leen aadama moom ma nga ca woon ba nanguute sujoot loolu daa bari ñu koy laaj lool daa bari ñu ci amee lënt waaye li wér te mat a jàpp mooy iblis dafa cosaanoo wut ci malaayika maanaam suñ borom ni mu ko bindee bokkut ak ni mu bindee malaayika yi moom ci jinne la cosaanoo ni mu bindee jinne lañ ko bindee jinne la waaye sell gum selloon ak jege gum jegoon yàlla ci ak jaamu mën a jaamu yàlla lool ba yegg ci yàlla looloo tax suñ borom yéegal ko nag ci malaayika yi waaw mu dugg ci biir malaayika yi looloo tax léegi ba mu digalee malaayika yi ne leen sujootal leen aadama fekk iblis mi ngi ci seen biir mu bokk ca ndigal loolee waaw